salaamaaleykum sama gars yi mbaa jàmm ngeen fanaanoo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye 31 décembre def na discours bopp def cee wax ci base militaire yi nga xam ne ñooy ay étranger te ne ci réew mi daan leen ubbil bunt bi ngir ñu jaar ci génn wax na it ci képp koo xam ne ab fonctionnaire nga mën a def déclaration de patrimoine ñu xam li nga am ni mu toll li ngay fayee ko ak li nga am fan la mu mën a am leeraange ak transparence wax na it ci appel à candidature yi maanaam poste bopp réew mi war a joxe képp ku ko yelloo lañu koy jox wax na it ci wax yu ñaaw yi ñuy waxante ci réseaux sociaux yi wax ci wàllu guerre yi daal yees mën a jàpp la ak parti politique yi nga xam ne dañ ne xus ci dëkk bi foofa ci suñu diggante ak Mauritanie gaz ba ñu seq muy GTA Grand Tortue Ahmeyim mbir ma tàmbali na alhamdulilahi rabbil alamin kon ki nga xam ne moom moo di Karim Meïssa Wade nee na gaayam yi comprendre na li tax ñu mere ko te dafa bëgg relancer waat parti démocratique sénégalais Barthélémy Dias ba mu demee ca kanamu yoon dañ koo débouté fi mu nekk nii cour suprême la ak ji moom ak avocat am ya